tapoter leen ngeen partager damay leeral kaa ba mu leer duma ci daw saala yaay ndeer waaw su ma paree nga tijji antenne bi jël leen lu waay bëgg a laaj xam ko ma wax la ko yéen xam ngeen ne man su ma xasee wax dara dama ciy dem ba mu jeex noonu la kaa bi demee Nogoy Kara moo ma cherché am na ma waaw yàgg naa koo ting naa ko ting yu neex waaw nu nekk nu ngeen xalaat rek tingee naa ko mënatul jot ci loolu nag mënatuñee am parce que dafa infection na dem faju ji ba pare waaw te temps yoroo xaalis li nga ñàkk yor xaalis moo tax ma bala man ku ne xam na sama diggante xaalis mooy tax ma dugg prison bu ngeen déggee mara du peuple dugg na kaso rek xaalis la man xaalis jaral na ma lu ne dee ma dóor mais dee ma jox xaalis amul problème man rangalu ma loolu sax xaalis laa bëggoon boobu xuloon naag maam Ndiaye sama yor na xaalis woo ma fekk si ma nii la kaa bi demee maa ngi tijji antenne bi déglu leen nag ngeen tapote ba mu egg fi ma bëgg mu egg fa ma teg preuve yi teg message yi man ci preuve rek laay dox waaw wan ne leen man duma ci dara lépp laa fiy teg dara duma ko bàyyi yaa ko njëkke waaw yaa ko njëkke de s'il vous plaît waaw nii naa de na ngeen def fay nañ Bada lépp jàmm sant bu wér yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm naka moom ça va alhamdulilah nice tranquille ay Bada mën naa la ñaan leen waaw jéggal ko ngir yàlla jigéen la waaw dëgg la ah waaw mais jigéen lañ koy sutura ah mais ba mu waaw mais man dama xawi sutura man xawi ma sutura moom moo génn taxaw wax damay wax nag ni kaa bi demee vraiment jigéen kenn du ko def nii sëñ Bada waaw léegi dama lay laaj man maa génn wax man kan moo génn njëkk a wax waaw mais ak nu mu mënti demee rek yow am nga ay raq am nga ay jigéen am na yoo xam ne waxuma loolu kan moo dama bëgg rek ñu teg kaa bi ci leer man moo bëggee di wax ak man ma lay toon dama bëgg ñuy wax dëgg dama ne kan moo génn wax ak lu mu mënti demee rek yow yaay góor non boo ma tontu nga dama lay wàcce de dama ne kan moo génn wax man boo ma wàccee garaawul mais yow yaay góor am nga jabar am tojol sa cott ndey ci suuf Eva na nga def maa ngi fi Bada waaw yaa ngi ci jàmm sama noon nga noon moom daa am lu muy waxee toujours naan ma yow góor ngaa ngi tojol sa cott ndey comme nangu woo dégg-dëgg dëgg la mais Bada jéggal ko rek waaw ma ne kan moo njëkk a génn wax moom moo njëkk a génn wax mais erreur la rek léegi na ko assumé nga parce que comme moom moo njëkk a génn wax damay teg preuve yi mu leer teg message yi lépp wan ne leen ne moom moo ma bëggoon a tëddee na ma tëddee naa ko jeex na waaw tëddee na ma tëddee naa ko jeex na am na ko mais jéggal ko rek te yàlla tax non man awuma problème jéggal ko mais jéggal ko rek te yàlla tax non man awuma problème jéggal ko salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Bada waaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi lay ziar di ziar ñu ma fekk ci panel bi yëpp sëñ Bada man de sama soppe nga waaw dëgg la Nogoy Kara seetaan naa interview moom moo la njëkk a wax waaye baal ko te yàlla tax man moo la njëkk a wax moo njëkk na yow moom moo ne la yàqal Mame Ndiaye sa moom man Nogoy Kara dégg naa mu wax loolu mais baal ko te yàlla rek tax sëñ Bada waaw merci beaucoup man duma fen man dëgg rek laay wax sama soppe waaye man maa njëkk a dégg waaw dégg naa mu naan yaa ko ne yàqal Mame Ndiaye waaye baal ko te yàlla tax sëñ Bada billaay ak sëñ Bada billaay la kii wax dëgg la baal ko te yàlla tax xam nga moom moo la njëkk a dugg moom moo la njëkk a dugg yàq la man maa ko defar man mi maa defar diggante Mame Ndiaye Savon parce que moom dafa nekk ci Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon jikko teraanga Mame Ndiaye Savon ñetti yoon la ketal Nogoy Kara Mame Ndiaye Savon ñetti yoon bëri na lim ko ketal musu koo ketal kenn ci ñoom bi mu ko njëkkee ketal 300,000 francs la ko jox te ketal bi dafay toog di live Nogoy Kara romb donc jugee këram ñëw ci place bi Mame Ndiaye Savon ne ay nitam teral leen Nogoy Kara ñu teral ko jox ko 300,000 Nogoy Kara dem jël xaalis bi jëndee ko lépp ay suus ak ay volet moom volet suus moo ko sonal parce que genre bàyyi jéggal ko rek yu dof yooyu booyu grand Dakar yooyu di àndal ñoo koy rey mu dem jëndee lépp ay suus ak i volet taxawaalu ba mu neex ko mu ñëwati ci Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon jëlati ko parce que moom day reetaanloo Mame Ndiaye Savon dof la bi mu ñëwaatee Mame Ndiaye Savon ketal ko jël 1,000 junni jox ko déglu leen mu baax dama bëgg ngeen dégg man dëgg rek laay wax
fi mu jaar ak maam Ndiaye fi mu maam Ndiaye Savon defal mu demate encore. billaay loolu kenn weddiw ko sëñ Bada loolu kenn weddiw ko parce que moom boo bëggee dégg dëgg rek Nogaye Kara ci boobu moom moo def lu dul yoon parce que moom moo woon génn moo njëkk a génn wax waaye dafa juum nag moo njëkk a génn waxtaan wax dëgg ca la loolu warul woon moo njëkk a génn wax loolu warul woon waaye jigéen la da nga koy suturaal parce que jigéen ku ko suturaal yàlla suturaal ko rek yow ba xool ci ñun ñuy nekk ay jigéen ñu ñëpp di la ñaan xam nga li ma la wax dëgg la waaw mais alors am koy sëñ Bada fi lay ñaan rek bëgg gi nga bëgg Cheikh Ibrahima Fall man ma nekk foofu maa ngi dégg boobu léegi dama la koy ñaan message yëpp lay wàcce ngeen dégg message dafa yaakaar ne sëñ Bada nit ñi bu leen toppee da lay dugal message yaa ngi nii sëñ Bada bu wàccee message yi sëñ Bada mu leer benn message demut dina teg nit ñi boo leen toppee dañ lay topp moom la yoroo da nga dugal bul dugal dama lay sëñ Bada déglu ma sëñ Bada déglu ma message yaa ngi nii ay tonu message la waaw dama koy wan rek mu leer man ci preuve laay def waaw message yaa ngi nii sama diggante ak moom message yaa ngi nii dama transfert ndeyu message yëpp benn message effacé wut na koy benn message da nga jàpp ne dafa effacé benn message effacé wut man joobee noonu parce que damay xaar bis bu rafet ndax xam naa leen jikkoy càgga ngeen yow da ngeen di soppeeku troisièmement Mame Ndiaye Savon kettal ko mu tëggu ko histoire bi mu tëggee histoire Mame Ndiaye Savon dem duulal ko boobu jamono jooju maman business mooy mère forox la xawma maman vulgaire dafa xuloog Mame Ndiaye Savon mu dem fa di naafiq di saytaane di duulal Mame Ndiaye Savon ba nu jàpp ko mu weeru bi mu ñëwee Mame Ndiaye Savon ni ko génnal sama place bul dugg sama place man maa ko jubaleeg Mame Ndiaye Savon woo Mame Ndiaye Savon ne ko jàppale ko kii dof la Mame Ndiaye Savon ne ma d'accord mais dootul mënatee liggéey ci place bi na dem seet feneen fu mu liggéeyee moo xam mais liggéey ci place mënatul nekk li ma ko jotoon a ketal ci xaalis mi ngi nii nee ko mu ñëw ma jox ko ma woon Nogaye Kara ne ko mi ngi nii Mame Ndiaye Savon nee na lam la jot ketaloon ca xaalis du ko lekk du ko saraxe yaa ko moom nee na la koy jox kon xanaa Mame Ndiaye Savon bu ko Nogaye Kara lam ko dencal ci xaalis du ko jox mais da ko jox xaalisu ket ba pare yëkkati 100 000 francs may ko Mame Ndiaye Savon dafa xulóog moom ba pare yëkkati 100 000 francs jox ko Fama Lo mi di ma bind jour boobu may nag Nogaye Kara 50 000 francs Fama Lo mi ngi ci live bi moom li muy yëg sama TikTok bëriwul moom bu may xaalis ci suuf la may du ma may xaalis ci kaw mi ngi nii Fama Lo femme bii def profil bi Fama Lo bu ngeen ko xoolee ci commentaire bi ñu gis mi ngi bind Fama Lo nii mi ngi may bind bada naa noppi loolu la may bind mi ngi nii xool leen ko ci commentaire yi gis ngeen ko moom mooy Fama Lo moom su may xaalis ci suuf la ma koy jox musuma may xaalis ci kaw déedéet moom daf may woo téléphone ne ma numéro bi ma dugal teral na fi samay nit ba tàyyi mais ñi fi teral ñëpp ci suuf la koy def jour boobu 50 000 francs la may Nogaye Kara comme man dama bëgg xaalis nag bi mu ñëwee lépp ma kat ndeem nangu ko sama loxo bi la ko teg waaw xaalis bi yëpp sama loxo la ko teg ndax daf ma jëndal dibi fayal ma appartement 2 jours 40 000 francs la ma fayal 2 jours la ma ko fayal appartement 2 jours jëndal ma dibi waaw jënd ay jus jënd yooyu yëpp ne ma naa ko maccal lëf li ma maccal ko ba mu tooy xepp daanu waaw ma am ci moom ñetti daanu laa am ci moom mi ngi nii parce que doyal góor ñett daanu laa am ci moom waaw ñett kay laa am ci moom man dëgg rek laay wax maanaam di ngi di ma dégg baal ko yow loo wax dëgg la Nogaye la cokkaas da waaye baal ko dëgg rek laay wax dëgg nga wax moo fi interview daan ne yaa ko ne yàqal Mame Ndiaye Savon Nogaye Kara yow yaa boo yaa ngi may dégg yaa ko wax dégg naa ko mais baal ko moo la cokkaas mais baal ko dafa jigéen du yàq jigéen baal ko man dëgg rek laay wax mais ni mu demee rek ni kaa bi demee man loolu laay leeral ni kaa bi demee sama digganteeg moom loolu léegi nag moom dëgg na chaque jour la ma ko daan defal ba koy defal maa mënatul loolu parce que Nogaye Kara benn xasaw nga tilim nga jigéen day set xeeñ nga jox nga ma infection ba tey loolu laa mënatul te dama yor jabar mënuma dëkkee infection waxtaan wax dëgg ca la dama sonn nag wax dëgg yàlla moom bërigo la da ngay jiw rek du fees xaw ma dafa bënn xaw ma nu mu demee noonu da ngay sotti rek mais moom du fees Nogaye moom loo ko jox mu jël loolu laa mënatul sama ndigg laa ngi nii day metti fu ne day metti dafa xasaw Nogaye ci boppam moo xasaw man sa xaalis rek laa bëggoon ci yow moo tax ma doon séq ak yow sa xaalis laa soxla woon ci yow moo tax ma doon séq ak yow man nobu ma la yow ku la xool nga xam ne man nobu ma la musuma laa nopp
waaw musuma la nag billaahi waaw musuma la nag man sa xaalis ñoom ku ci toog di yàq Mame Ndiaye Savon yàlla weer la. yàlla da lay weer parce que ñoom Mame Ndiaye buñ ko baax ci moom ba pare ñu bëgg a bon ci moom Mame Ndiaye ku ko bëgg a yàq yàlla weer ndax dafa sonn focus nekk fu mu xaar leen ma ñëw Mara di Popul maa ngi lay siyaar sëñ Bada maa ngi delloo maa ngi lay bëggee bu baax waa Bada. waaw di la ñaanal jàmm di ko sàkku si ko nii wàllaay amiin ku ma laaj kaa bi bu ma lay wax sëñ Bada lépp ni mu demee ak non non Bada. waaw sëñ Bada man déglu ma la man laajuma la kaa bi xam la laa lay laaj sëñ Bada man xam naa ne yow jàmbaar nga ndaanaan nga wax dëgg yàlla bañkat nga Baay Faal nga te yow da ngaa bëgg sa yaay te gis nga nit xelam motul ni seen wéen yi ni seen xëy mais noonu la seen wéen yi sëggee jigéen xelam motul moom bir na ne moom xaw ma ko de lu wóoroon ne moom bu waxee lii la ko siy fekk du ko wax mais nag suturaal ko te yàlla tax ndax yàlla dafa bind guddi bind bëccëg kii sa raq-raqaat la wallaay azim billaay wallaay taala yaa ko war a mën a indiwaat taxawu ko jàppale ko mais boo ko defee nii du ko arrangement am te dama lay ñaan yow kàkk nga Baay Faal nga jaar nga daara dund nga lu metti xam nga lu fa ne kon lii jaaxalu la ki nekk si yoon rek ak ki nga xam ne day dem moom la ñuy waxal gis nga koo xam ne nekkul si dara kenn du ko sosal kenn du wax si moom mais lii du dara yow jëgal ko te yàlla tax ñun gis nañ ko bëggee sa yaay bëgg sa jabar bëgg say njaboot te nu ngay karaa dafa juum rek jëgal ko te yàlla tax ñi du commentaire négatif nag naan sëñ Bada nii tegal preuve ak yooyu noonu ku si am preuve bul dugg si yooyu de Bada. si doo ñu may maa ngi wàcc waaye sëñ Bada bul teg nit ñi boo leen toppee dañ naan la tegal ba nga teg bul teg dara baal ko man maa ngi wàcc baal ko te yàlla tax. ñoom ñii di naan sëñ Bada bind ci commentaire yi naan sëñ Bada tegal preuve ay saytaane lañ. am na preuve sa biir kër am na preuve boo xam ne war nga ko mën a génne ñu ko fii sëñ Bada tegal la merci. nañu ñaan yàlla na si yàlla def jàmm nga